Leçon numéro 76. Masalikul Jinaan wasikri taxsirika del fàttaliku yow julit sa gàttañ lo fi amrin salo ca ndigali yàlla yu sell ya nga xam ne ku ko jëfe am ngërëmal yàlla lu la mënal jural ak dem àjjana. yow julit del fàttaliku loola ci sag dund te jim koo jëfe ndax wa andoxoo na ko moom sunu boroom yópp xidu aji bañ la jàll màgg na moom sunu boroom sal farax loolale caaxaan yooyele caaxaan ak mbégte maak caaxaan yu bari yooye ngeen di gis ca télé ya ak noflaay ba sunu boroom ku bañ loola la ndax am pola. amma isa nasiita yow julit boo fàttee imhaaluhu néggandiku gi ak muñandi gim la muñan di rey ñenn la di la fa jéggi loole di jéggi gumu la fi bàyyi di la muñal nga boole ca maha isa atika di def ay ñaaw téef is asayta boo demee ba mooy sa boroom nga jàpp ne yàlla yëgu ko wala yàlla dala koo baal ak jéggi gi mu la fi jéggi di alak ña ca des mu ne boo fàttee loolu xamal ne faxlam na nga xam ne bi an na saalika naka loole muy bàyyi gim la fi bàyyi saalikal imhaala googe muñal gum la fi muñal bàyyi la fi muñal googa kat laysa bi imhaalin du caagéen ak muñal la dong muñal ak kese la loxo moom sunu borom du caagéen te la ko beral de taxalaa kay aji kawe bal lu fi nekk na nga xam ne saalika loole muy jéggi gi mu la fi jéggi ñàkk laa alak istidraajuhoo ak jayam la daa neex yàlla rek mu bàyyi la fi nar laa jay nag ndax duma yim la nara duma nara metti subhaanahu tudd naa sellam nga min ay sulaa taxlamu yow na xamoo loola yaa ngay rangatiku di fooka caaxaan rek ñu di la tàcc ngay jayeexu rek di dem rek te fekk yàlla dalaa nara duma yu metti dellul ginnaaw sal te nga ñaan sunu boroom kufraana mu jéggal la ca sa càggante googe amma isa aminta bu dee wóolu nga ne mucc nga min makril ilahi ca fexey sunu boroom ak nam la nara ngooy ëllëg ba duma la boo jàppee ne da nga caa mucc fasaaka mucc googe mu la musalandi ci àddina dumaagu la na nga xam ne tax jiirun da la fay jéggi rek waaye mi ngi ñëw de sa bisa ngi ñëw de ali ca dumaam yooyee bul defe ne laa siwaa leneen am na lu dul dala fee bàyyi rek waaye mi ngi ñëw ci yow te dina la jàpp bàyyi na loola soññ na la na ngay def ba am ngërëmal yàlla te bàyyi caaxaan yeeg pomi te xam ne yàgg-yàgg dina la téye kon góorgóorlul bala nga taseeg moom sunu boroom nga am ngërëmal yàlla. ma ngay ñëwaat ca leneen mu ne amal xunootu ndaal ak nuur ci bakkaar maanaam naagu yërmandey sunu boroom ba jàpp ne sak nuur ci bakkaar daal moo gën ndax yàlla du la yërëm ku yëg loolu ci boppam xam na ne waruta def noonu bul naagu yërmandey yàlla ëpp naa def lu bakkaar bari bari boo tuubee te delluwaatoo ca sunu boroom mën na la koo jéggal kon bul nuur ca bakkaar ba rek ne man de naa wéy nii rek ma dee yàlla lakk ma ndax yàlla dootuma yërëm Sëriñ Tuubaa nee na bul def loolu mukk bu ko jàpp mukk yow mi jàpp loolu fa tafakkar na nga xalaat wan sura te nga xool fi saaxati rahmati ci yaatu gi nga xam ne yaatu na ko yërmandey sunu boroom xool ca rek tuubal rek te jéggulu
boo ko defee day taxawil bu saraa di nga am mbégte keroog pencum yàlla. kon lu bàkkaar bi bari bari bul naagu yërmande yàlla, tuubal rek te fexe ba am ngërëmal yàlla, jaar ca yoon wa te bañatee dellu ca matadi yooyee, te xam ne ku tuub sunu borom jéggal la. bàyyi na loola ma ngay ñëwaat ca leneen. Sëriñ Tuubaa nee na amma xamaaka ndaal gumba gi nga gumba nag yow doom aadama, an uyoo bi ka ci say ayib, ci say matadi nga gumba ca xooluloo ko, maxa mboole seem say ayib daal xooloo ca benn, ba pare maxa ruxyati ay binaasi yaa nga ca boole nag di xool sikkas nit ña, bàyyi fi sa sikk yow, maxa ma waqaxa saa soo xamee ne nit def nag matadi mbaa njuumte, yaa ngay lijjanti loola di ko wax ak xool, bàyyi sa ayibi bopp. Sëriñ Tuubaa nee na fassarhum del dogal ngant nit ñi seen ak matadi ak seeni njuumte ak seeni fàtte ak seen ak ñàkk a seetlu ak seen ak ñàkk a tey. matadi yooyee nekk ca nit ba yàlla tudde ko insaaniya, fàttekat bi, noonee leen yàlla dogale ngant yow it dee leen dogale noona ngant yow julit. wastur alayhim te nga suturaal leen ñoom nit. Sëriñ Tuubaa nee na yow nit del suturaal sa nit ak moroom abadan ba faw. fekk yaa ngi def loola yastur lakka sunu boroom dina la suturaal alxawrata, say njuumteeg say matadeeg say sikk ya ngay bañ ko xam. boo dee suturaal nit ña sunu boroom dina la suturaal. rabb ko sa boroom xaddaa ëllëg nag, te sutura sa fam la koy gën a defale muy fa ko ñëpp soxlaa, muy bis penc mu yebal la ndànk nga dugg ajjana ndax la nga doon suturaal ay jullit. ama dawaahu hubbi si dunya mu ne ku bëgg a faj ak bëgg addinaam, ëllëti addina mi nga xam ne aqiratun aji xeebu la jiddan lool, la daal sil millati ca borom diina ja di yàlla, santaane is jëfe diine mu gërëm la yóbbu la ajjana judul jeex. ku bëgg a faj bëgg addina jënde ko ngërëmal yàlla, ku bëgg a faj sag bëgg addina jënde ko ngërëmal yàlla. yow mi bëgg loolu fa fikratun na ngay xalaat fii xisatin ci oyof gi mu oyof alqadri lii nga xam ne mooy kàttan ak addina. addina lu néew kàttan la, lu oyof la, lu gàtt la. wa fii fanaahiha teyit del xalaat ca jeex ga mu nar a jeex. nga ne luy loolu mu ne la xoolal li mu lay joxoñ. ay na jamiihu salafi, ana mbooleem ñi fi nekkoon bu jëkk, ana ñooña, moo xam ñu baax ña moo xam ñu bon ña, ñëpp dem nañu. wa ay na ma jamaho ana lañu dajale loon, la nga xam ne ñoom ñooña dem dajale woon nañ ko, minal huróodi ci ay marchandise, yooyu yëpp dem na, ñooña dem nañu. wa ay na wal hay ni ak kee, muy wurus ak xaalis ak valeur yooye nga xam ne gànjar la woon te ñooña moomoon ko, dem nañu, alal ja dem na. wa naxami ak jura kër ak nag yaag gileem yaag baxla yaag fas yaag bëy ya xar ya yépp dem nañu. sëriñ bi nee na baadoo lépp alkuna. jumahu lépp mboole seem alku nañu. ña yóbbaale ngërëmal yàlla rek ñoo dul perte keroog bis penc. ndax wa anaa naka àddina lay set lanaa moomunu ko ba bëgg fee def daarul xaraar kër goog dañ fiy sax ba faw. nanu xam loolu. noo nga daw wuti loolee ñuy wax feebaru ndee mu daw wut sinu te yàgg-yàgg nu dajeeg dee nu takk nu laxas nu dugal nu ci bàmmeel, wet gone suuf téye nu fa, téye bopp ba, téye wagg ya, téye biir ba, téye ginnaaw ga, téye ndigg la, téye tànk ya, lépp lu suuf di nga bondoo.
lenn dong nga fa jara yóbbaale muy ngërëmal yàlla. yàlla na ko yàlla may. yaa ngi jàng Masalikul Jinaan page 81. bal lu fi nekk. innaha naka àddina mi daaru humoomi kërëg yitte dong la, te saytaane da lay xiir ci ittey àddina kese. humoomin sa yitte bari lool te dara dëppawu ca ngërëmal yàlla, kon dellul ginnaaw te sakku ji ngërëmal yàlla. wattiraar kërëg loru la, boo muy tuur rek def fi lu lay lor ci biir bàmmeel. moo tax mu ne la fal aaqilu aji xellu allazi ja nga xam ne naxaa jublu na daaral xaraar kërëg saxawaay ga di àjjana, mujtahidan tamu farlu fii kulli laylin ci gépp guddi gu nekk ma nga cay sàkku ngërëmal yàlla, wa nahaar ak bépp bëccëg bu nekk ma nga cay sàkku ngërëmal yàlla. kookaa xellu, kookaa nar a tegu ciw yoon bu koy jural yërmande yàlla keroog pencum yàlla. yàlla nañ ca yàlla xiir. wassalaamu aleykum.